الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيد الوجود سيدنا محمد وعلى آله. أصل الطريق شيخنا المقوم وهو التقى وفرح بالمنعم. شيخ محمد فال نانا أصل الطريق شيخنا المقوم جسانكم طريق يسر بجبي طريق بجبي جسم طريق أسر شيخنا أحمد تجاني jotanam li tax mu jot wattuqa moy ragal yalla bu wer wa farahun an bikti lu ñu wara amé bil mun'im yalla mi xewle ba may ñu am xewlu kareefa bi ci kareefa on tariqa bi lol la dañ ci wara jilé ragal yalla ak gis xewal yu reey yi ñu yalla jox ñu fanté ko yaani شحسن دم رضي الله تعالى عنه مميني لير للدم واخلان لك باي محمد حبيب دمي كتن ويت مدلان كفرسان تلقي كتن باي روح جن يب مميني سرنجي سرنجي وخ مني يعني لمن محمد فال ci wax ji moy aslu hadhihi tariqati chatanu tariqati jan bi wa asasuha ak li nga xamne motax moy fondement wu tariqa bi neena wa tamakku fi kitabi wa sunna moy fexé rek ki nek ci tariqa bi meuna japp ba kitab ci alquran wa sunna ak yoon yunusul sallallahu alayhi wasallam li motax jox tariqa bi dara lu xeb bida amu ci tariqa bi lepp luy atté tariqa bi rek boko fété mo deppo ni alquran waxé mo deppo ak ni sunna sérélé amu benn wuté nak ku xam alquran ku xam hadith yi dina fekk né lepp lu tariqa bi santané ni jëfé ko rek loolu mo deppo li yalla wax ci alquran mo deppo sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wal maqamati wa manasilha ba tay itam maqama diine yi ak wàcci waayu maqama yooyu lépp dafa dëppu ak lii di tariqa bi kama qaalu ni fi ñu ko waxee ñoom borom xam-xam yi mais ak diinu diina salaatun ñett la islaamun wa imaanun wa ixsaanun diina ñett rek la islaam imaan ixsaan diina ñett yooyu la wa manasilul islaami wàcci waayu lislaam bi mu njëkk a tudd nag salaatatun ñett la moom itam ñett yooyu at tawbatu moo ci njëkk nit ki nekk ci lislaam dafa war a séqi ay jéego am yokkute ci lislaam ba yëg ci xolam yokkuteem jéego bu njëkk ba muy njëkk a séqi nag nee na mooy tawbatu nga tuub te tuuti sàttaan mooy nga réccu lépp lu jàlloon ci lu ñaaw yéene ne dootoo def dara lu konati nag ci li ci sa kanam kon jeego bu njëkk mooy na nga tuub ci lépp luy mooy yàlla lu dëppoowul ak li sharia santaane waxuma ne daan nga ko def sax waaye gën a la am ak yéene nit doo ko def mukk buy ko doon def na tuub ne dootu ko def buy ko mësul def itam na am ak yéene ne du ko jege kon def na tawbatu gannaaw ak tawbatu la ca topp mooy istiqaamatu jub tuub nga réccu nga dootoo def mukk lu kon dem ku ko daan def nga teb nga ci yoon woo xam ne nag bu jub la ne dootuma jàdd mukk kon am nga istiqaamatu ku tegu ci yoon wu jub nag te wàccul teeruwaay bi yoonub lislaam mooy may borom taqwa moo tax mu teg ci wa taqwa taqwa nag mooy ñetteelu wàccuwaayu maqa manasilul islaam tawbatu istiqaamatu taqwa taqwa mooy ragal yàlla
bu am tawbatu am istiqamatu rek taqwa ñewal la te lepp lu yàlla digee ci xeetu may yi ko wet ci alquran mu ngi ko digee ci am ragal yàlla, ragal yàlla rek. Wa taqullaha wa yuallimukumullah, yàlla wax na ko ci alquran, ñun xam la ñu bëgg ci ragal yàlla la ñuy xamee. Ku ragal yàlla yàlla xamal la, jàngoon nañ ko ca sunu jawahiru rasail mawlana cheikh ibrahim yah radiallahu anhu bi ñu xamal ni nañu ragal yàlla buñ bëggee xam-xam, ba di ñu wax ne imam shafii daan na jàmbatal waqia ñàkk mën a mokkalam, mu wax ko ne ko na nga bàyyi mooy yàlla, ndax xam-xam leeru yàlla la, leeru yàlla yàlla du ko jox kuy mooy yàlla. Sakawtu ala waqi'in su'a fahmi fa afsadani ala tarki almaasi wa afsadani bi anna alilma nurun wa nurullahi la yu'ta li 'aasi. Sakawtu li waqi'in la waqan, sakawtu li waqi'in su'a fahmi fa afsadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nurullahi la yu'ta li 'aasi. Kon ragal yàlla ku ko def yàlla xamal la, lépp luy teranga bu feeñ bu nëpp bu jege bu sori àddina la mba àllaaxira la képp ku ragal yàlla yàlla jox la ko. Kon nag ragal yàlla mooy ñetteelu wàccuwaayu lislaam. Wa manaasilu limaani, wàccuwaayu iman yi salaasatun ba tey ñett la. Asidqu moo ci njëkk dëggu, boo amee dëggu, dëggu nag mooy li nga nekk moo lay gënal ludul moom, sax nga nekk ci dootoo gett leneen ci lii rek nga nekk dëggu nga ci. Lu ca topp kon ixlaasu sellal, gannaaw boo dëggoo sellalal. Lan mooy sellal itam? Sellal yaatu na, lépp loo xam ne yaa nga ci rek sellal ko si yàlla tax, muy jëflante booy jëflanteeg nit ñi sellalal, ci wax la mbaa ci xeetu joxente alal la mbaa ci xeetu lu mu mën a doon rek sellalal. Bu la nit ñi gisee buñ la déggee sellalal, boo nekkee ku la kenn gisul ku la kenn déggul itam sellalal. Bul ko def ngir ngistal, bul ko def ngir mbégutu, kay jàmmoo yàlla ci nii mu ngay sellal. ànd ak it nag boo bëggee sellal ga mat, jëf ja teg ko ci kitaab ak sunna fala sellal di matee. Ku ko def ci coobaree boppam itam taxagul sellal am. Kon al ixlaasu gannaaw fitku moo ci topp. Ku am fitku am ixlaasu la ci topp nag mooy tumaaniinatu, dal moo la cay ñëwal. Te nit ki fekk dalagul rek nekkagul. Kon lii may nit ki nekkam ku am solo mooy na am ak dal. Bés boo dalee rek janootuloo ku dul yàlla, te ku janoog yàlla dootoo ragal ku dul yàlla, dootoo bëgg ku dul yàlla, te foofu la xewalu zaahir ak baatin nekkalee doomu aadama. Kon ñetteel ba mooy tumaaniinatu. Kon iman a googu ñettam sirku ixlaasu tumaaniinatu. Wa manaasilu l ixsaani, ixsaan it am na ñetti wàccuwaay salaasatun, ñett yooyu almuraaqabatu moo ci njëkk. Almuraaqabatu mooy seetlu, koo toll ngay seetlu. Mag ñi ñoo ngi ko doon firee fuuglu, waaye buñ bëggee gën a dégg wax ji mooy seetlu. Loo mën a xool, loo mën a déglu, bu sa yëg jublu rek nga seetlu ca ne yàlla nekkee ci yàllaam bi, loolu mooy muraaqabatu. Kon kii def loola du fàtte yàlla mukk. Gannaaw boo amee muraaqabatu nag lu nekk nga seetlu ci ana yàlla, manzilu ñaareel ba mooy musaadatu, janoo ngay mujj am. Yaa ngi seetlu lu nekk nga seetlu ci ana yàlla, bu yàggee nga janoog yàlla mooy musaadatu. Gannaaw musaadatu janoo nag, janoo kay xama ca topp, kon maarifatu moo ca topp. Ku janoo rek am maarifatu. Maarifatu nag lu muy tekki mooy xàmmee. Ilmu mooy xam-xam bu ñuy jàngee ci téere wala ci tegtal yoo mën a jaaree ba yegg ca la nga bëgg, waaye maarifatu moom mooy nga xàmmee nekku yi nekk ca na mu nekkee nekk ga. Ku am maarifatu billahi rek xam nga yàlla ci ni yàlla nekkee di yàlla,
te ku xam yàlla ni mu nekkee di yàlla rek nekkatoo fa yàlla fa nekk, loolu mooy maarifatu. Kon nag ñetti wàccuwaay yaa ngoogu: islam, iman, ihsan. Islam am ñett, iman am ñett, ihsan am ñett. ñetteel ya mooy maarifatu billahi, xam yàlla ci nekkam bi. Lii mooy maqaamaat yi, yooyu mooy seen manaasil. Wa yatuubu, mu tuub al muridu, taalibe bi, taalibe bi nga xam ne mooy taalibe tijaam dafay tuub. Wa dënbuhu, te fekk bakkaaram yi. Wa xurujuhu, mooy génnam min al xadrati, ci péyub yàlla. Tuub bi taalibe bi tuub, lan lay tuub? Ci ay bakkaaram lay tuub. Lan mooy bakkaar yi? Bakkaar yi mooy jëf yi lay génnee ci péyub yàlla bi. Jaam bi ci péyub yàlla bi rek la war a nekk. Lëppam ci la war a nekk. Gisam, déggam, mboolem, yëguwaayam yi juróom ci péyub yàlla bi la war a nekk. Ay bakkaaram nag moo koy génnee ci péy bi, mu des ci bi ji di foog. Te zan la yuxni min al xaq shay, la ñu alquran jàngal. Foog du dara ci la nga xam ne mooy la am moom am na rek. Bakkaar yi nag mooy lëndamal xol yi ba seeni borom duñ mën a tee am ak janoo. Kon nag mu ne taalibe tijaan bi dafay tuu ci bakkaaram. Bakkaar yooyu mooy li koy génnee ci péyu borom bi. Wa shuhudul ghayri, janoo keneen ku dul yàlla, wala ghayriyati, ak leneen ku dul yàlla, loola mooy bakkaaru jaam bi. Kon nag tuub ci loolu, janoo keneen ak leneen, loolu mooy tuubu taalibe tijaan. Dafa muy wér daa di wax astaghfirullah, wala fu mu mën a toll di dund baatam istighfar bi. Yaani lu mu namm ci janoo xayr wal xayriyat yi mooy janoo ak ma siwallahi ku dul yàlla taala. Ku dul yàlla, ku janoog moom rek bakkaar ñëwal na ko. Képp ku janoog yàlla nag gisuloo ku dul yàlla doo mën a def bakkaar. Donte yaa nga bokk ak kay def bakkaar, la ñuy tuddee bakkaar, waaye yow yaa ngi janoog yàlla, la ngay def cekkee bakkaar la, waaye ci yow doonu bakkaar. Mbiram boobu jar naa seetantal bu baax. Ñaari nit bokk jëf, kee di bakkaar, kii di am tiyaabu. Kon nag janoog ku dul yàlla mooy def bakkaar yi. Boo xasee janoog yàlla nag bakkaar mënatu fa nekk. Laaj nañu seetantal di wax. Ku janoog yàlla dootoo gis lenn, dootoo mën a xool kenn, yàlla fi nekk, te ku gis yàlla mënatul def lu ñaaw. La ngay def lu rafet lay doon, mënatul ñaaw. Loolu la ñuy wax nag naan sayyi'atul abraari xasanaatul muqarrabina, aw xasanaatul abraari sayyi'atul muqarrabina. Yu baaxu ñu baax ñi mooy yu bonu ña yegg ci yàlla ba nekk ci biir yàlla ba. Kon nit ñi lañu, waaye nit ñi duñu benn. Kenn ku ci nekk nag kenn la ngay dund rek sa daraja na la toll. Kon janoo ku dul yàlla, loolu mooy bakkaar. Zalika huwa shirku billahi, loolu nag mooy bokkaale ak yàlla. Janoo ku dul yàlla rek bokkaale yàlla ngoogu. Te wahuwa moom bokkaali yàlla aadamu dunoo bi moo gën a rëy ci bakkaar yi. Kama xaalal imaamul aasamu, ni ko imaam bu mag bi waxee, wasirul akbaru di mbóot mu gën a kowe mi maulana chaatali yi radiallahu anhu. Imaam chaatali yi xam ngeen wali yu yàlla wu mag la wax, woo xam ne njëkk fa indi Cheikh Mat Tidiane radiallahu anhu. Buñ mu mu seetu di turam rek ñëpp nee nañ mooy wali yi bi gën a kowe dara yi ci wali yi. Waaye nag bi Mawlana Cheikh ñëwee borom kasfu yi, ku gis Cheikh Mat Tidiane rek da nga xam ne kii maqaamaam moo kowe maqaamaam Imaam Chaatali yi. Te dañ ko daan waxit loolu. Kon buñ koy tuddee Imaamul Aazam Sirul Akbar, daraja ja yeyoo na ko. Waaye nag
مولانا شيخ احمد تجار رضي الله عنه دارول مرام ولي وي نين جيدين يونتي يو ماك يي بارينا واي دي بو ماك بي نيوي دي يونتي الله محمد صلى الله عليه وسلم نيوي منتو نيو كي كينن نغدي لا نونو لا ولي يي مرو دي تام لي مولانا شيخ احمد تجار رضي الله عنه نيوي منتو نيو كي ولي bu ñu mëna wax ne bu mag la ci kanam Cheikhna Ahmed Tidiane fofu lañu yalla baxé muy sunu sëriñ alhamdullilah lan la maulana imam shatili wa radiyallahu anhu mune idha qulta matnatta idha qulta bo waxé ne matnab idha qulta matnatta قالت مجيبة وجودك ذنب لا يقاط فيه لا يقاط به ذنب إذا قلت مذنبت قالت مجيبة وجودك ذنب لا يقاط به ذنب من جمعنا بوا خيني دفلو بكار أمولو بكار من دنا أم وقت جلا تونتو kula koy wax ta bakkan bi mo la koy wax wala kana la koy wax dana la tontu dal nela wujudu ka sax nek gi nga nek sax dembun bakar la bo xamne kowe na kowe go xamne la yuqaf bi dembun amul ben bakar buñ ko meuna tolale defuma bakar amuma bakar boko waxe sax nek gi rek sax bakar la bakar gënul kowe sax nek gi nga nek yow wax ci reey gogu nak ki yegne nek na rek nekam gi bakar la kon nak dañuy dalu ci wat degeete la maulana cheikh ahmed tidiane radiyallahu anhu waxon ne dayo wital yalla tax bokal yalla la ndax kay wital yalla ba yegg ci dayo wital yalla yegna nekam yeg nekuk yalla mune mu ngay wital yalla ci nekam ga kon kay ñaara nga fa bokale ngo kon nak bune deful bakar nekam gi mu nek tax bakar la ولا يزال مستقيما في لباس انوار الوحده طالب التيجان بي نيك تي بوب مقام استقامته نك نانا موغي لامبا يو اي لير ويتال يالا في مشاهدتي تي جانو غمو جانو اك يالا وتقيا ويكون رغال يالا نك نقيا بفسات تي لب لي تيليم في اخلاصه تي تلالم غمو تلال لاموي ديف تي جامو يالا وصادقا ديك دغ امينا ديك وور بتمانيدتي تا دالام غامو ام سي نيبو يالا ومخلصا ديك تلال صافيا ديك تلال اك تلام في تبقي تي دغ غامو دغ وعارفا ديك قام كاملا ديك مات تي قامم في مراقبتي تا سيرلو غاموي سيرلو نيبو يالا ومشاهدته اك جنو غامو جنو يالا اك يالا تي نيكام wa anwaru tawbati wu yegge nak fofu leru tuuga taqulu wu mu koy wama ila ulumi istiqamati mu dem ci xam xam ya nga xamne istiqamatu mo koy maye moy jup xam xam yoyu nga xamne istiqamatu mo koy maye neena ku yegg fof rek ya koy am تقوده الى علوم الاستقامه واسرار التقوى مبوتوم راغال يالا يتام نكوي نيول وفو يو دات سيتقي اك ماي ري يي جوغي تي دغ و امدادات الاخلاص اك تب يي امي تي تلال وحقائق التمانينه اك مبوت يي جوغي تي انتال وعوارف المراقبه اك قامي يي جوغي تي تيتلو يا wa mawahib al mushahadati ak may borom yi joge ci jeno ak yalla wala taif al ma'rifati ak jappandal yi amé ci xamé la taif mën nañ ko tuddé jappandal wala ñu né ñëwé ci lutfullahi ci lañuy xolanté di gis ba melni witt mo nek sun kan dara nek ci lañuy déggé ci lañuy yëngu kon lutf rek mo fi nek kon la taif yi nga xamné mu ngi joge ci xamé yi leer ya takay ñewal wa hada huwa asaqu tariqati tijaniya li nak ñu tuddu yeb mo taxa jox tariqati jaan yegg le talibe bi mu dund yi may mo taxa jox tariqati jaan wala yazalu al murid tijaniyu
يهيم في هذه العلوم في الحضرات الثلاث. ثانيا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم داليت ديان بي دوتي دي يورم ملوكان دي دوندلي تي نور تي خم خم كوم تول رك مونتي خم خم يماغي في الحضرات الثلاثه تي نيتي حضرات ييغا خامني حضرات يويو تودو نينكو. ثانيا وي كو جيخ مون طالب بي ناك جيخ كو خامني مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لي نيكال دا فاي نيك يونيت بي كوم تول جيخ نا سي يالا نيك يونيت بي نا كوم تول رك مونتي يونيت بي ومنتمسا في سورة التجاني رضي الله عنه بودمي بيك بكوكونا منتمسا دفعي جيخ دي سي شكينا خمنا مو شيخنا أحمد تجاني رضي الله عنه وان جيخنا نكب ينتبي فار سي جدس كموية نكب شيخنا أحمد تجاني رضي الله عنه في الليل دي تبديمي ونهاري أكبتجم يب شيخنا تجاني رضي الله عنه في دقيقته في منتمي وساعتي أبوأتمي ويومي أكبتمي وشهري ويرمي وسنتي أكأتمي وزماني أكجمنومي وقرني أكسيكلمي تريري أجونك وتهري أكجمنو بطالك ولوديا خصمان نحن مؤم بجمنوي يويب شعمت ريان ركلي نكال إلا بخبره ببين في دولي منك شباملم شعمت ريان ركلي نكال وبرزقه ببمو يجغي شباملم إتم نك برزق شامت ريان ركلي نكال وجنته شبير أجنام جلي نكال في خصوري nek ci falé ya nga xamné nak moy falé ye jéglél ñu yalla dëkkalé aljana wajjanati shuhudi wal khuri bi jannati yi fil khuri wal khuri ak digeenu wuur lañ yi nga xamné kenn ku dugg aljana yalla joxna la ci lu bari lool mune ki jamno xamat tidian ku mëna nek ci dundam fi ba bu muy duggé barga ba bu ci génné dugu aljanam jamuy amé ci palé yu reuy ya jigé yu rafet ya ci amati ya rek lay nekkal kon fay sama ci yalla nek fu nek kon wajjanati shuhudil abadiyyi aljana ji moy aljana jano ci nga xamné ba faw rek bu ci xatto dugu fotol yam tam te fi nak lañ koy wuté ci adina bi aljana jano ci adina bi lañ koy amé ku xaf ba am jano ak yalla ba jeex ja def ak yonent bi tay ci xamat ci yalla dug nga aljana jottu gëna ci nak mukk na wajjanati shuhudil abadi alkitab wa sunna alkitab wa sunnatu li ñu tuddoon légui de tariqa tijan kitab ak sunna ci la teunk leppam nena ñaar yoy di kitab ak sunna la yadullani illa ala thalathatin la rabi'a kitab alquran sunna ak lepp lu hadith yonenti bi yonenti digle ci ñom ñaar yoy tektale wuñu luddul ñet yef rek ñentel amu ko ñet yoy nak yan lañu moy yiñu bopon rek islam iman ihsan ak leneen lim bëgg firi ci wat mom cheikh hasan dem radiyallahu anhu neena alkitab min awwalihi ila akhirihi li di alquran ci tambalim ba ca mujjam wa ayatuhu ak ay yi ci nek yeb wa dalalatuhu ak tektal yi alquran di tektale wa ahkamuhu ak ate alquran le wa qada'uhu ak mbolem dogal ya lolu yeb neena taduru kulluha hawla hadhihi almajalis thalath lepp ci ñett jotaay rek lay wax lo rek lay bindi ñett jotaay ñett majlis al majlis al awwal jotaay bu ñett ba fi ulumi tawhid xam xam bu wétal ni yalla nekké ci yallaam bi mo ci ñett neena al qur'an ak sunna ñett yef rek lay tekkale ñett yoyu nak ba ci ñett moy xam xam bu wétal yalla ci nekkam al mutawhid wa majlis al thani يتاي نيارل بي في علوم المعامله مع الله تعالى امكم بو يخمل نيتكي نو مانا جيبلانتي اك يالا سي خيت جامو يالا يي كصلاه نيتكي موي تخاول جولي لان موي ارتيا وشروطها لان موي شرطيا والزكاه جيني الزكاه موي لان اك لان موي شرطيا وصومي و موي لان موي شرطيا والحج حج موي لان اك لان موي شرطيا
wal jihad jihad ci yoonu yàlla mooy lan lan mooy charte ya wa hadihi hiya huququllahi ta'ala ala ibadihi yii mooy ak yi nga xam ne yàlla am na ko ci jaamam bi yépp jaam bu nekk war na la nga jaamu yàlla ci jaamu yi ñu tudd kon nag xam-xam bu jëm ci wàll gii di tawhidullah ak muamalatu maallahi jëflanteeg yàlla ci yii ñu wax ci atti shariatu nee na mooy majlee tëpp bu njëkk ba ak bu ñaareel wal majlisu thalithu ñetteelu jataay bi xam-xam di wax fi ulumi muamalati alxalqi fima baynahum mooy jëflantee jaam yi seen diggante kenn ku ci nekk la muy mën a jëflanteeg moromam ba nekk gi mën a rafet kenn du lor morom ma nee na mooy ñetteelu jataayu xam-xam ka nikaahi ni ki sëy nit ñi buñ doon dundee ni bàyyi ma yi dundee fuñ toll ñu ngay loxante moo tax diñ benn xar yi xar mu jigéen ma mun nañoo wax ne jabaru mboolem xar yu góor yi lañu te lorante du ci am waaye nit ñi bu fekkoon noonu lañ bëgg a dundee fuñ toll ñu ngi loxante kon nag sëy moo war a am jigéen jii de góor jii moo ko ñaan ci charte yi alquran ak sunna tëralee ñu war ci dencante ñu xam ne góor gi rek moo ko moom xam-xam ba jëm ci wàllu googa moom la ñuy wax ne xam-xamu nikaax la wal bu yooy naka noonu jaay li nekk lépp marchandise la waaye nag du ne lépp lu nekk kenn ku nekk yaa ko moom dañ koy utal borom ndax lorante mu am ci biir nit ñi ku nekk nag la nga moom yaa ko moom ku ko bëgg na nga koy jëndee ci yow xam-xam ba jëm ci jënd ak jaay xam-xam bu mel noonu ñu xam ko jëflante la ci suñuy biir xam ko lu war a am la wa ahkaamu dimaa'i ba tey addey dima mooy ku def lu dul noona ci jëflante yii ñu wax jabar yaa ngi nii la ku wàcc yoon wa lu yoon wax ci moom ñu war ko jëflanteeg moom ku ñu war a dóor la ay yar wala ku ñu war a rey la xam-xam ba ca aaju wala wàllu njaay la ka def lu dul noona wuru jëntel la ca xam-xam wax ñu war ko addee xam-xam yu jëm ci wàllu boobu loolu la ñuy wax dima kamu jima yii mooy ñetteelu xam-xam li ñu wax ne xam-xam ñett la alquran ak hadith waxul lu dul ñett yii nag xam-xam wéetal borom bi xam-xam nu ñuy jaamoo yàlla xam-xamu nit ñi ni ñuy jëflante ci seen biir xam-xam nag loolu rek la di yett wa hadihi al majalisu salaat yii ñetti jataay hiya usulul fiqhi yi mooy cosaanu fiqhu bu ñu waxee xam-xamu fiqhu rek xàmmee yii mooy xam-xamu fiqhu fiqhu da ngeen di dégg ñu koy wax waaye xam-xamu fiqhu bu ngeen ko dégg rek mooy xàmmee doxalin yi du ca nekk luy àtteem ku ko xam rek ñu ne moom borom xam-xam la ci fiqhu wa fi dawaa'iriha wa bihaariha yadduru al ulamaa lu jëm nag ci yii ñetti xam-xam mboolem borom xam-xam yi ci li rek la ñuy gëf rombuñ ko nag xam-xam bi ñuy wax ilmu ku ko xam ñu ne borom xam-xam la aalim la xam-xam yooyu ku ko xam kooku mooy aalim te xam-xam yooyu ci li rek la jëm kon wa yaquudu biha al fuqahaa'u borom xam-xamu fiqhu yi ci li rek la ñuy xuur ci gëstu lan la wa ususu tariqati sayidina radiallahu anhu lii fondement wu nag tariqa bu nu sàng maulana cheikh ahmada tijaari radiallahu anhu mooy bi an yataqayada muriduha fi ahkaami hadihi dawaa'ir mooy taalibin tijaan bi na tënku ci atte yii nga xam ne moom la ñu tudd min hadihi al ulumi althalatha ci ñetti xam-xam yii ilmu tawhid ilmu al muamala maa allahi taala wa ilmu al muamala maa xalqihi yii rek la nag yii rek mooy xam-xam yi ñu wax ni ci lañ war a tënku kon képp ku nekk ci tariqa tijaan fuy jëfee yii la ba pare doog a am nag yeneen jagle yoo xam ne ku dul moom amu ko yooyu yan la yàlla ñu ci yàlla daa def wa yattaqillaha fi hadihi dawaa'ir moom taalibe tijaan bi nag dafay ragal yàlla ci ñetti dawaa'ir yii ñu wax ragal yàlla maanaam lu mu ca doon bu koy jëflanteeg ñam koy jëflanteel da cay sàmmwanteeg àq ya nga xam ne
bax na kuy jëflante sàmmwante càggam yaani num namm mu ne yashaduhu bi waxdatihi dafay janoo ak yàlla ci nekkam ci kenn rek wa yaarifuhu mu xam ko fi muamalatihi ci jëflante gi muy jëflante ak yàlla ci julli yaag koor yaag indi azaka yaag demmaka ya wa yatawaadau maahu mu ànd ak nag di toroxlul yàlla ci jëfee ya muy jëfee xeetu jaamu yàlla yooyu fi muamalati ci jëflante ba tey itam maa xalxihi ànd ak mbindeef yàlla yi bim ci taali awaamiri di topp ndigalu yàlla ya ñu war a topp ngir mën a jëflante ba jëflante rafet wajti naabi nawaahihi ba tey ñu daw lépp luy terey borom bi lii kat tariqatu jaan ci lay woo mbooleem taalibeem yi gannaaw bu melee melakaan yi am lii suma yufarrixu qalbahu fi xubbillahi taala nay bégal na xolam fu mu toll ci bëgg yàlla mu koy mii nay bégal xolam fu mu toll ci bëgg yàlla mu koy mii ndax it kenn ku nekk sa mbëggeel jamono boo xamee ne yegg na ca dayo bëggeel rek bànneex ñëw na nga amee ko jël la nga bëgg bànneexu bëgg nag ci yu ndaw yi comme borom dana ko yëg ba bégee ko naka nag ki dem ci yàlla ba am dund kenn yàlla bay bégee loola mbooleem bànneex yëpp ëmb na ko ci mbëggeelam boobu mu am ci yàlla kon na yëgal xolam mbëggeel gu rëy googu mu am ci mbégte wa yusharrixu wa yusharrixu sadrahu mu ubbi xolam dënnam bi mutaalaati xaqaaiq xadraatihi mu janoo ak yi nga xam ne mooy mbóoti fée yi kama qaala mawlaana cheikh ahmad tidiane radiallahu anhu ndikki ko cheikh na tidiani radiallahu anhu waxee lu mu wax nee na laa tastaxilu bin nufuuti wala tudayicu lquluuba wastaxilu bil faraxi bi alaami lguyubi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafrahu huwa xayrun mima yajmaun mawlaana cheikh tidiane radiallahu anhu nee na laa tastaxilu bu leen soxlawoo bi nufuuti ci bakkan yi ak lim bëgg ci yéen bakkan bu mu toll mu ngi laaj boromam ay laaj yoo xam ne bu fekkee borom bakkan bi fu mu toll day jéem a jox bakkan bi yooyu mu koy laaj kon jamono fa nekk mu ngi mooy yàlla xoolal lii taaru na mu xool ko bëgg ko mbëggeel nga dana ko yóbbee mu yëngu jëmte dana ko yóbbee mu jëfee ko te bu ko jëfee luñ tere la kon bànneexu bakkan ba ko xoolloo moyloo na ko bu ko jégluloowee moyloo na ko bu ko làlloowee moyloo na ko bu ko doxlooyee moyloo na ko kon Cheikh Na Tidiane radiallahu anhu nee na bu leen yittewoo di jox bakkan yim leen di laaj jamono bu nekk bakkan daal li muy laaj te kenn waru ko ko bañ a jox mooy lekkal ba suur waxuma nga regg sax de lekkal ba suur soxla woon a naan may ko mu naan ba nga mën a xaaj sa biir ñetti xaaj lii ndox la lekk amoon na la ca des nay ngalaw nga mën a def nekk ji nit ko am ak dal kon lu dul yii wala sol yéere ba sufra sa awra laaj na la ko lu dul yii boo toppee bakkan lum laaj nga jox ko dana mujj teeral la fu gënul kon nag Cheikh Na Tidiane radiallahu anhu nee na bu leen di yittewoo lu bakkan laaj ngeen jox ko te wala tudayicu lquluuba bu leen di sànq xol yi sànq xol yi jamono bu bakkan laajee lum laaj nga jox ko xol day mujj dee kon bu leen neenal xol yi la koy neenal mooy jox bakkan lam laaj wastaxilu bil faraxi na ngeen di soxlawoo di bég bi alaami lguyubi ci ki nga xam ne mooy ki xam lu fàttu di yàlla subhanahu wa taala na ngeen di bégee lépp lu jëm ci yàlla bu ngeen amee lu leen di bégal daal day loolu lu bégloo yàlla lu gërëmloo yàlla mi alaami lguyubi na leen yitteloo na leen yitteel mu ne yàlla wax na ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour waxal ne bi fadlillahi wa bi rahmatihi ci mbaafub yàlla ak yërmandeem fa bi dalika fal yafrahu ñiy bég nañ bég ca lool ñiy bég nañ bég ci ngëneelu yàlla ak yërmandeem yindeecal jaam yi ñu yóotu loola nag ba ñu yóotu lu dul loolu huwa loolu de yittewoo ngëneelu yàlla ak yërmandeem
khayrun bo gën bi may ma ona ci leneen lu mu meuna doon likoy dajale yakarne moy kom lola du kom li moy li gën qala ta'ala yalla batayit waxna ne wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni sunu nek giñu nek yalla neena nitu jinne namul ci nek gi mu nek lo nitu jinne ludul ñu jamu dune ngeen ñu nek rek jox bakkan limu laaj dede lolu yitelul borom bi liko yitel moy ni ko jamu rek li la yalla amale nit ak jinne kon nit ak jinne ni xamne li la ludul lolu du lolu qala radiyallahu anhu yituna nak yefe lan moy ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni nay tay lolu lañ ci waxtano rek ñu prété ni yalla li ci jota wax qala radiyallahu anhu waxe qala radiyallahu anhu waxna sa tuddul ki wax rek ne yalla yalla may ku ngeurmandem dañ cey déggé né kon ka wax wax je maulana cheikh mahdi yalla radiyallahu anhu lan la wax mune qila li ya abdi ahsanu ma taquluhu fi hadha zaman li rabbun karimun yaf'alu ma yashaa wa yahkumu ma yuridu wala ya'tizuhu shay'un wala tusriku bil ashya'i mune maulana cheikh radiyallahu anhu waxna ne waxe namani buñ waxe ci arab xila li moy waxe nama waxnañ la waye tuddulo ki la wax ngir ñaari yeb ki la waxe magna magay bo xamne bugulo tuddu turam wala bokk ñepp xam la ba bu soxla wo sax tuddu turam rek nga ne xila li wala bokk xeyna da nga bëgg neub rek kala wax wax ja nga ne rek waxe nama kon maulana cheikh neena waxe na ma ne ya abdi yow sama jam ana ñu ngi bëgg xam kon ka wax ni afdalu ma taquluhu li gën ci loy wax fi hadha zaman ci jamono bi li da nga wax mako man moy nga ne ma rabbun karimun borom bu tedd nga yow borom bu tabe nga yaf'alu ma yasha'u borom ko tedd bi day def lu ko sopp way xamu ma yuridu tay atte nam namme mbir ya amé wala ya'jidu shay'un dar la ko lu ko nak ta wala tudriku al-ashya'u mbir yi munu jot ne yalla nekk ci yalla ngi mune li gën ci bi jamono ci yow nga wax ko moy nga wax li kon ku ko wax wax yi ne yalla rek yeyo ñu xox damat tiyan nak neena li lañ ko wax wa qala radiyallahu anhu batay radiyallahu anhu waqtina maulana sheikh la neena ya ma'shar al muridin tahaddathu bi ni'amillahi fa ana as'alu allah wa arjuhu an takunu mimman khuliqu bi mahdi al fadl wal jud wal karam neena ya ma'shar al muridin ayyin bolem talibi tahaddathu nangen di waxtane bi ni'amillahi ci xewlu yalla kim len baxé wa anna man tiyatijan as'alu allah ma ngi ñaan yalla wa arjuhu ta man koy yaakar ci lima ko ñaan ne mayna mako ne moy an takunu mimman khuliqu bi mahdi al fadl yeen samay talibe da ngeen nek bok ci li nga xamne yalla daf leen bind rek ngeen baxam daf leen jox lepp luy mayam ci mbaxam wajudi ak tabem wal karami tadangam yeen dal ñaan na yalla mu def leen genn ni yalla def na leen ko itam ci mbaxam kon la di leen waxtani xiwal yi leen yalla baxé di la xam ci dama tok waxtani xiwal yi la ba yalla baxé ci kanam ku yeyo nga waxtan ko ak mom alquran li lañu sant wa amma bi ni'mati rabbika fahadith dañu waxtani xiwal yi te djublu ci sant yalla bu nek waxtane titre waxtane titre waxtan la bu ñu ngani waxtane sant yalla lu ñu gëreem la dañuy waxtane waxtanu sant yalla jégué na waye du ben kuy sant ci xamna ci titre xamna da bari na kuy titre kuy wax ñamuy waxal xamna ni titre la waye nak kuy sant xol bay mo yépp ne day sant ñakoy dégglo itam xol leen koy dégglo xamne day sant Cheikh Mahdi Diagne radiyallahu anhu neena nañuy waxtane xiwal ndax yalla ñu may bu reuy ne faqat ughrittum fi bihari fadli batay cheikh ngi wax mune yeen dañ leen labal ci geejju ngeeneel
wal ibtali ak gënalé yeen sumay talibé dañ leen labal ci geejju gën ak gënalé ndax yalla mo joxé lu baxam te mo gënalé itam xam léna né ni ñu duñ bénn dé gënalé na dara jaar yi te alakhirah mo ëpp ci gënalé yalla wax nako ci alquran kon nak ñun ñuy tare ak tijan ñun la yalla may ñu gën ci gënalé ji muy jox jami kon nak fi hadrat sayyidul waladi adama lepp luy fey dom adama rek ñun la yalla jox may yiti gëna reuy wa hadratul irsal naka non itam ci bey ak yonem te wa rahmatillahi al muhdati yermande yalla gi nga xamne mu ngi koy may ku ko sok min indillahi ta may ga joge ci yalla mi nga xamne al kabir al mutaali moy ku mag ku mag ku kowe bi yepp may talibi di da len yalla jox kon waxtane len ci wal اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم الحمد لله ثم قال رضي الله عنه شيخ محمد فال مغي واخ باتاي دي واخني صحبة من ليس له تعلق بشيخنا تقطع او تعوق فالتزم العزلة عنهم فقط ولو تكون عندنا لم تشترط لا سيما إن كانت الجماعة كثيرة لم تجتمع لداعا فاجعلهم مثل ثنا يتنب وهو لأجل علة قد يشرب شيخ محمد فال رضي الله عنه نينة صحبة من ليس له تعلق بشيخنا عندك خمني askanu wut ci cheikhna ahmed tidiane taxtaw da fay dag talibé bi aw tuawir wala ko moy loko sax yoon kon ku nek boy wut andor outel ando yoya sa la nga nek julit nga outel julit ni ni day andor tidiane nga outel ni tidiane ni ta andor bum tax na nga nonu wante kenn ci julit ni julit ni ñepp mbokk lañu waye di ando ko xamne dang koy yok mu lay yok waye ki jëm né nga jëm né mën na yéxal sa dox ndax dalay ñott bi nga koy ñott bi dem ando amna te bokku leen jiblu way rek la leen takalé day yéxal dem ku nekk motax kon néna ando kudul ku aju ci cheikh ma tidiane da fay dag talibé bi wala ko daf koy yéxlo ci demam kon fal tasibil uzlata nga taxo yow talibé tidiane bi ak bédé anhum bay ga yoy nga xamne askanu ci chama tidiane faqat rek nak bu tet kenen ak lamuy wax walaw takunu indana lam tusharat donte tax li dag ni ci tariqa bi bolé wuñ ci won andandor ak ku aji bu chama tidiane donte charte wuñ ko ci tax jappal ne man wax na ne ci charte la bok kon lazima rawatina nak in kanatil jamaa bu fekke ñoñu di wax ne dawlen dootu kenn far mbolo la gën leena taw rawatina bu fekke mbolo la mo xamne kathiratan lu bari la lam tajami' li ta'a te ñoom sen dajjo wo boba ñu dajje wo defu ñu ko ngir top yalla ndax dañu dajjo ngir ñu kaccho rek gën leena taw wet ak sa bokk kon faj'alhum mithla sana ñoñe di mbolo momu aju mu ci chama tidiane rawatina ñi ñi moy di dajje wo ci ñu top yalla na nga leen def mithla sana li tanabu lu melni garab la go xamne dañ koy faral di jëfëndiko lool ci walu xejj walu mbirum metine dañ koy faral di jëfëndiko muy fajj du bari mën na wex mën na am sax bakkan bugul xetam bu koy wan waye nak wa huwa li ajli illatin qad yusrafu ngir jangoro bu nekkal nit mën na am ñu nan jappal ni dafa melni garabu sanna bobu yang koy daw bu gullo ko jégué waye nak lég lég tax xeyna mën lo ko daw dang ko jëfëndiko ndax nga mëna am ak wër bu yaram garab gogou non la mel dañ ko daw luñ mën bëgguñu ko wéxna xeyna xétam neexul waye di jangoro bu nekk ci ñun motax ñukoy jëfëndiko kon nak ando ka ngay andol ta aju ci cheikh mahdi tidiane radhiyallahu anhu jappé ko ni koku la rek nit la ni yow dëkk ndor la julit la ni yow mënoo koo daw nga àndoog moom
waaye nag jàppal ne àndoog moom nga lor rek moo la àndaleeg moom. bokk ngeen oto mun loo wàcc oto bi doxal tànk nga bokk ko moom. bokk ngeen jataay lu mu mën a doon àndoo leen ca loola. waaye bu dul lu mel noona rek bu leen àndoo wax la nag yu jar a leeral. waxuñ ne ñu dawante ñun ñëpp bokk lañu. waaye ñi ñu wax ne ñu daw leen ñan lañu xam nga dafa am ñoo xam ne jubuñu te nëbbiwuñu xamuñu te mànduwuñu. fu ñu toll ñoo ngay waxee ak seen bëgg-bëggu xol te la ñuy wax teguñ ko ci xam-xam. ku mel noona la ñuy wax ne du mbokk daw ko daf lay dagg wala mu yéex a sag dem. nga sawaroon war a yëngatu ci lu lay jubal ci siratul mustaqim bii Cheikh Mat Tidiane teg kooku di la wax naan li nga nekk du daraak lii bidaalaak ku mel noonu lañ lay wax. waaye julit ni yow mandu sellal la mu nekk fu mu mën a nekk ci xeetu tariqa yi donte nekku ci benn tariqa mbokkam julit la fonkal jëflante la moom du sell lu nekk te wax ak moom ci la nga gëm boo ko ñoddee baax na boo ko ñoddiwul itam mbokk la mu baax lu baax rek la bëgg ci fam jublu. ñàkk xam mën naa tax a wuyu si nit ki ci wooteb dëgg waaye lu baax rek lay wuti fa mu nekk. kon bu ñu dawante nañu bëggante ka ñuy wax ñu daw ko kat ku mel nii rek la te bari na ci nit ñi xam ngeen ñii ŋàññi jamono bu nekk di ŋàññi kenn xamul lu mu yem. Barham Diop barki démb dimanche mu ngi nettali conférence bi ma teewee ji woon te joxoon leen carte yi ne ñaari délégation ñëw nañ fii yëgal ma ko wuy ji naa leen pour wuti leen ci yéen ñëpp. Barham Diop nee na mu nga fay tontu ku ko bind lettre comme lettre ba nag wax na turam waaye tur la woo xam ne du tur wañ ko tuddee ca bañ koy tudd te itam waxul adresse am munu koo tontu lu ci mbooloo mu mel ne la rek. mu ne lu koo ko wax mooy dafa ŋàññi ba ŋàññi Cheikh Naam Tidiane wax wax yu doy waar lool ne ko nag man mi la bind lettre bi man maay Mahdi maay rasulullahi Mahdi mu ne lii la waa ji wax xanaa kooka ku yées la. ñi mel noonu nag bari nañ lool ña wax wax ju ñaaw wala ña waxul wax ju ñaaw ja waaye ñu ngi koy jëfee te moo feet seen njortu di ŋàññi ki nekk ci tariqa tidiane bi ne nekkul ci dara kooka du mbokk tooke la bu leen ko jege ku ko jege mu yàq la. te kat ñooñu alquran a ngi wax ne bu leen toog ak ñii ŋàññi yàlla bu ngeen toogeek ñoom yéen a ngi mel ni ci ñoom ngeen bokk te yàlla dafay boole ñuy wéti ak nafiq yépp ci safara. kon nag toogal ñu mel noona mooy alak sa bopp lii dañuy wax ne buñ ko def. kon ña ñuy daw nañ ko xam buñ daw jilit ñu laax ñu sell ñi yaani maa ngi doon jéem a sori sax ci firiwantu waaye nañ déglu ki xam di Cheikh Nat Ahmed Cheikh Hassan Dem radiallahu anhu mu firil ñu ne yaani lu ma namm wala lu mu namm moom Mouhamadou Fall ci lii mu doon wax attaxaalutu jaxasoo wa taxaalulu ab xaritoo wantoo bi man lam yataallaq bi cheikhina Ahmed Tidiane jukku askanuwul Cheikh Mat Tidiane radiallahu anhu bi aqati tariqatihi jëlul tariqa Tidiane wala bi mahabatihi amul mbëggee ci Cheikh Mat Tidiane wa tasdiqihi amul benn dëggal gu muy dëggal Cheikh Mat Tidiane ci li mu woote wa haada kii de soxbatuwoo àndoo ak moom wa muxaalatatuwoo jaxasoo ak moom tax taxul murina day dagg taalibe bi daf koy dagg ani tariqati ci tariqa Tidiane dootu ci bokk aw yuawiquhu wala mu fakastal ko wala mu dëngloo ko ani istiqaamati ba bàyyi jub ga mu jub woon ci yoonu yàlla bu jikki fi sayri yi ci dox bam dox doon dox jëm ci kennu yàlla wa yub'iduhu mu soriloo ko an manhaji sharaabihi mu sori naanuwaayam ba mu soru sori naanuwaayam ba comme daan mën a amee lu mu naanee mu sori loo ko ko wa yamnaahu mu tere ko anil raw si ci xuus mu tere ko xuus si bixaari tawhid yi ci géej yi nga xam ne mooy géejug wéetal yàlla géejug wéetal yàlla que ci xuus day jaxasoog ñu mel noona dañ koy dagg ba dootul mën a yegg ca naanuwaayam xuus ci biir géej yooye te daf koy tere itam al wusul ila bisaati anwaril malakout mu yegg ca tàlleeku leer yi nga xam ne mu ngi ci pays malakout
wa talassus bi asraril waridati daf koy xagn mu meuna am ak banex ci mbot yi amé ci waridati ci may yi yalla soti jammam yi ku mel nona lolu daf koy téré wa tahaqquq bi mazahir tajalliyati batay mu am ak tahqiq ci peñu way yi nga xamné tajalliyati yalla yi mo koy feñal lolay it batay jaxato ak ñoña daf koy xagn talib bi wal kamali ak mat yi nga xamne ñong koy amé ci yoyu malokan wa tam yidil haqa'iq ak kamne haqa'iq lu ci nek nga xamne fi la dëkk wal hadrati fi lu ci nek nga xam ko mën ci dundu neena jaxaso ñoo ñu day tag talib bi ci lool wa yaqla'uhu an mawaqif sidqi da koy guddi tam mu joge ci taxaway bu degg ba mu amoon ci taxawayam ci nekkon ci tariqa bi kon ando ki toke la nañ taw ando ñu mel non wa ikhlasi batay selal gam doon def itam ci nek gam nekkon ci tariqa ba ando gogu daf ko koy tere wa yaqduhu mu fatal ko am babil futuhati buntu ubeku fatu yam waron am ando gogu da fay tej buntu yoyu wa idraki jot yam waron jot bil ulumi ci xam xam yu kowe yi wal ahwali ak tundu yu neex yi daf ko koy xay wayasbuluhu mu koy soxlaloo ani tadak duki ci yëngatu muy yëngatu ci bitaati bihaari safaa'i ci yëngatu gum waroon a def di yëngatu di jaayu di neexu yëbin ci biir peeyub tàlleeku géejug sell bi daati bi xaari safaa'i xam nga taalibe bi nga xam ne yu mel nunu gaaru ko mu tegu ci yoonam dana dem ba yegg ci géej gu sell goo xam ne dundu ca booba géej doy na ba neex ku mel noonu nag àndoog moom dafay xañ taalibe bi mu mën a am sa dag dug boobu yëngatu xam nga ku am bànneex dafay mel ni bànneex ba daf koy feccloo loola nag la ñuy wax sa dag dug andok ñooñu day xañ nit ci loolu wal ihtiraqi bayn al manazili wal maqamati dafay koy xañ mu am ak lakk bu mu waroon a lakk ci diggante manazili ak maqamati lakk googu nag du lakk guy lore xam nga tàngooru péyub yàlla dafay neex lool ci dënnu góor yàlla yi àndoo gee nag dafay xañ nit ci lakk googa mu waroon a lakk ci tàngoor bu neex boobu wa yaltaxu malaabisa taqwaahu alati hiya zinatul kamali fi masaajidil wisaali nee na daf koy taqloo càngaay malaan yi nga xam ne malaanu ragal yàlla la malaan yi nga xam ne mooy taaru mat gi ci jàkka yi nga xam ne mooy jàkkay jokkoo yi wa yuhawwilu anhu asraar al insi billahi aw asraar al umsi billahi mbootum jaxasoo gi jaam bi war a am ci péyub yàlla bi jaxasoo yi bon yooyu daf koy xañ taalibe bi fi bitaati rubobiyatihi ci tàlleeku rubobiyatu borom bi wa an kuuusi maraqisil aarifiina ba tey kaas yu neex yooyu nga xam ne aarifuuna billahi dañ koy naan mu leen di mandiloo mandi koo xam ne du mandig naan sàngara suñu xam waaye leer ya nga naan ba mandi ca léeg-léeg nga daanu léeg-léeg di dikkat di jaayu léeg-léeg nga wax yoo xam ne dañu ku la dégg xam ne nekkatoo fa mandite yooya àndoo kooga daf la koy xañ fi malakuti rabbil aalamina ku os yooyu nga xam ne dañ koy naanee aarifuuna billahi di ko naan ci malakoot bi nga xam ne mooy malakootu borom bi subhanahu wa taala wa an infiraadi bi nuril baqaa'i ak it day xañ taalibe bi mu mën a am ak def ci leeru gi nga xam ne mooy leeru baqaa'u fi waadi liqaa'i te xur wa nga xam ne moom mooy xurub dajeewaayu góor yi xur wóowu nga xam ne mooy xurub dajeewaayu góor yi wéet googa ñuy wéetal yàlla ceg nekkam nga muy bànneex koo xam ne bu xas ba yegg day mel ni àddina lépp a ngi ci sa loxo doy na bànneex
waaye képp ku àndoo gaa yu bon yooyu loolu doo ko mën a am ca wowa xur wa an natwati siddiqina, ba tey pincam dajee boobu nga xam ne natwa moom la ñuy wax congré. Siddiqoona yi góor yàlla yu mag yi am maqama siddiqiyatu, foofa ñuy dajee woo neexaayub dajee ga àndoo googa ñuy aaye ku koy def doo mën a yegg ca booba pinc. min al infiradi al muwahidina wa yuhawijuhu an majmaci al asfiyai, nee na ba tey àndoo googa daf koy soxlaloo mu mën a am dajee gu muy dajee ak gaa yu sell yooyu min qasati al ulya, ña nga xam ne ñooy borom jagle yu kowe ya wara jaali al ilmi, ci góori xam-xam yi billahi xam-xam bu aju ci yàlla fi dawairi shariat yi nga xam ne ñoo nga ca daaira sharia yi fin ci sharia yi wa fin ci dawair. Bu ñu waxee daaira rek mooy loo xam ne dafa wër, ña ca nekk ñu nga ci biir loola soxlawuñ génn ko ca foofu rek la ñuy wër nekk ca. Kon nag daaira bi nga xam ne mooy daaira sharia, mooy sharia lim la sant ca nga nekk lu dul loolu doo ko jege, neexaayub nekk ca loola jaxasoo booba daf koy xañi. Wa hukamail ummati fi ilmi tariqati, gaa yooyu nga xam ne ñuy góor yi nekk ci daairu sharia di atte xeet yi xeet wi di xeet wi nabi sallallahu alayhi wa sallam fi ilmi tariqati, ci xam-xamu tariqa wal kubara yi, gaa yu mag yi nga xam ne fi irshadil xalq yi ñu ngi jamono bu nekk di jubal bindee fi ila ulumi lxaqiqati, bañ mën a yegg ci xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu xaqiqatu billahi. Gaa yooyu ku bëgg a jaxasoog ñoom di nga daw àndoo booba. Kon wu yu aqiruhu an safarihi fi afaqi xaqaiqi, ba tey mu ngi wax de àndooga rek na mu ko ne àndoo googu day yéexloo taalibe bi mën a tukki tukki mu koy mën a yóbbu ci gox ya nga xam ne fala ñuy fekk xaqaiqi ñuy mën a dund ci biir yàlla. Wa fada fidil xadrati, àllu yu yaatu yooyu nga xam ne mooy àll pée yu kowe yooyu àndooga day xañ nit mu mën ko yegg. Kon wal tazim, na nga taqoo yow mi bëgg a yegg ci yi daraja ñu tudd, na nga taqoo al uzlata wéet xammam, bàyyi képp koo xam ne sifatu wa melokaanam xaakata nii la mel te ñu tuddoon ne mooy gars yu bon yooyu nga xam ne àndoog ñoom toke la. Wala tuxaalit kum, bul jaxasoog ñoom mukk. Wala tusaari kum, bul bokkaaleeg ñoom fil umóor yi ci mbir yi lu mu mën a doon, bul ca bokk ak ñoom dara. Saw leer rek bu baax a baax a baax, ca xeetu sawin bëgg na rëy. Kun na nga nekk munazilan, di ko beddeeku anhum, ba bàyyi leen xalban ci sa xol, wa xaaliban ak ci lépp looy def. Daw leen ci sa xol, bu leen bëgg, bu leen jege, bu leen jege ci dara lu mu mën a doon ci xeetu jege. Maa husni zanni bihim, ànd ak nag na nga rafet njort ci ñoom. Lan mooy rafet njort ga? Gis nga ne meluñ nañ war a mel, àndoo ak ñoom, waaye bu mu tax nag foo leen gis ne gars yi safara yaa nga déedéet de. Bu ko wax rafetal njort ci ñoom rek ne yàlla ko bëri yermande la, mun na am bés dana leen baaxee ñu tegu ci tracel mustaqim. Bul nekk ku tàngu waarate koo xam ne koo gis nekku ci yoonu jub rek nga ne day lakk safar la jëm. Rafetal njort ci ñoom. Wal ixtiraami taam, na nga leen warmaal warmaal bu mat tam, te xam ne yàlla rek a fi nekk. Melokaan yi yëpp yàlla rek koy melal ñi koy mel, yàlla rek a fi nekk. Kon nag bu la baaxee ci melokaan bëggan santee ko ko rek, te bu mu tax nga ñaaw njort ca keneen. Bul gis nit ñi sax gisal yàlla jëflanteel ak yàlla ci nit ñi, jëflanteel ak nit ñi ci yàlla itam. Kon amal ak warma bu matale lahum ci ñoom, wa adamu ru'yati alfadlin wal maziyati alayhim, waaye nag bul foog mukk nag bu leen gisal benn ngëneel benn ak mbaa ku tax nga jege leen ba jaxasoog ñoom bu ko def. Bal li fi am kay mooy taraa nafsaka antal azalu, bu fekkee dem nga bay gis ku bon kay, gisal ne yow yaay ku bon gi, gisal ne anta yow al anta azalu yaay ku teegu gi, wa ataafu yaay ku lott gi, wa ajazu yaay ku tële gi, wa axaru yaay ki gën a xeebu gi, wa afqaru yaay ku gën a ñàkk gi, mil mun ca ñoom tax de mooy mat nag. Boo amee koo gis ne moo xeebu nay sa bopp. Kon bul wax du ñaaw jëmale ci kenn, mandu rek ci yàlla ak ni muy doxalee.
bum téé nak ko mëna waar waar ko ko mëna ñotti ci ngeenel ñotti ko waye nak bil hikmati wal mu'idati al hasanati wajadihum bilati ya ahsan wa qala maulana shaykh ahmad tijani radiyallahu anhu maulana shaykh waxna ne man kana fil maqam al mahmud kep ku nek ci maqam buñu sant bi maqam buñu sant bi fala yarji'u illa mukhalatati ahli al hawa bum delwat mukk di jaxaso ak gaay yi nga xamne ñoy borom banex yi nga xamne banex bakkan rek mo leen di tel wa nazil anhum na nga leen beteku bu leen jage walaw lam yakun fi tariqatina shartun fi dhalika donte sax fi tariqa amul ben sharta buñu waxe ne war nañu daw ñoñe neena bu te yow dawal bi dalika la fiyama in kana jama'atuhum rawatina nak bu fekke ne ñom ten mbolo moma lam tajtami' li ta'atillah dajé wuñu ngeen top yalla ka ta'allumi melni ñu dajé wo di takku xam xam lu melni wa ta'limi dajé wuñu di jangalante itam lu melni wal mudhakarati dajé wuñu di fatale wal ci deug lu melni ñu nek wal mawa'id di warante ci lu melni li ñu nek neena bu fekke ne dajé wuñu ngeer yu melni ci nga leen wara gëna tawé kon waj'al na nga def hudurka saktew fi majalisihim ci jotaay bepp bu ñu nek kanabati sana ni ci garab ko xamne mom lañuy tudde sana yi tan bu sharabu dañuy daw naan lepp luy ndox mu mëna joge ci mom fi kulli yawmin ci bes bu nek ñu koy daw xawfan ngir ragal ko xamne dañ koy ragal mina darari ci ay lor yu ci mëna joge waye wa andak wo mom kat yu soobu dañ ko naan nit li wujudul marad ngir jangoro ko xamne dafa nek ci nit ki walla bok ngane garab gi baxul dañ koy daw waye leg leg nit nan ko fek la tax mu nan ko lora nek ci mom gisatul mbonu mbir ma ndax mbon ko fet ci mom mu nan ko da day am sangara baxul neexul sangara baxul neexul ñakoy nan lutax ñukoy nan lora nek ci ñom ba pare rek batay lolu misal la ci aw li wujud al marah aw tasheel al batn kadhalika leg leg danañ ko nan mune gir febar bu ñew ñu safaro ko wala jappandal al bir mu meena mel melokan bañu bëgg bir mel ko tax na yit ñuy nan loola taxit bañ koy nan bëgguñu ko tax waye bëgg wéré ci moma tax ñukoy nan kadhalika naka nunu la tahduhum illa li hajatin la budd minha bul toog ak ñoom bul jaxato ak ñoom ludul ci aaju bo xamne dal mënul ñak nga jaxato ak ñoom wa hada kulluhu yaqa'u qabla al kamal li nak ñuy téré nak da ngeen xamne ñu koy téré ñeek ak nak ñeek nit ci mat ci matu pey borom bi lañ koy téré téré yi waye ku xass ba mat mat nga téré gu gis rek amna borom indigle yow gis rek amna borom ku xass ba am ak mat ko ka mat fu ko neex na dem lu ko neex na def ci la sharia santani ni jep ko ni ben ku dem barakalatu lo beyde yi bo jaxata won ak ñoomit duñ la lor waye bo debé ci bir ni kay duñ la lor bu soppé di am ya len di soppi waye du ñoom ñolay topp li la baye di juñ ji di wax ni man suma talibé suma ja paré fu ko neex na dem fu mu dem da fay defere waye kenn du ko yakati mu ko kon li cheikh hasan dem radiyallahu anhu buñ koy wax moy ñu koy wax ko xamne ki matagul qabla al kamal ndak ak maddi wa amma sahibul qalb al basit borom qalbu taleku bi ci bitatil wahdati ci taleku yalla ci nekkam di kenn wal ghariqi ki nga xamne labna fi anwaril malakut ci leer yi nga xamne mu ngi ci beuy malakut wal khaidi ki nga xamne mu ngi fu fi asrarir jabarut ci mbotum jabarut wal wasil ki nga xamne yegg na fi lataifillah ci ñewet ya am ci beuy lahut wal muttasil ki nga xamne jokku na bi samdaniyatil hafur ci samdaniyatil hafur ba wan nafsi tayyiba amna bakan bu teeli bi mazharin nasudi ci feni way beuy nasud wa sahib hadha al maqam baram maqam bi wal ilmi ta am bi xam xam wal hali di dund bi hal bil qalb al maqtur ci qalbi ni tud
wa naqtil mushar ilayha am bakan bi ñu jundi yakhruju al majalis yakhruju ila al majalis day dem ci jotaay yi wala tadruhu ta du ko lor al mukhalatatu jaxaso ba muy jaxaso ak borom jotaay ya li tamakuni lutax duñ ko lor li tamakuni fi maqami tawhid ndax deugar gamu deugar ci maqama wetal yalla wa tahqiqihi ak haqiqat gamu am fi wahdatil haqa'iq ci wetal mbolen haqa'iq wal maratib maratib yef mu taxal len waru soxi qaddamihi ak deggum bu deugar bamu deugar bamu deug ala barzakhi witati ci barzakh bi nga xamne mo xajale baynal haqqi wal khalq ci taxaw ci baynal haqqi digeunte minde bi digeunte deug bi yalla wal khalq ak minde bi ki taxaw ci digeunte yalla ak minde bi barzakh ba ci am moy ka taxaw ci maqama baqa'u xamna ni yalla rek ka fi nek minde bi yiruñ ko yalla yalla yiru ko minde bi ka taxaw ci digeunte boba koko dem mom man na jaxaso te jaxaso ga du ko law amna nak taxaw ci kennu yalla fanaa'u la taxaw nak ci digeunte jam yi ak yalla janok jam yi koko mo am baqa'u te baqa'u ñu ko amé ci yunus sallallahu alayhi wasallam neena ci am lu mel nonu de wala khalqu yuhjibuhu 'anil haqq binde fi yiruñu ko yalla wala al-haqq yu'jibuhu 'anil khalqi yalla yiru ko binde fi wa yakhruju lit'alimi ne genn ngir xamle wa tarbiyati ak yare wal irshad ak jubli wa yukhriju awlad al-mu'minina na dem jaxaso ak ñep genné doomi julit ñi min naril qati'ati ci safara sa nga xamne mo nek ci dog dañuy wara dog fi hijabi zulmati ci kiray lendam dañuy dundu min wadi al-hayrati ci tetes ci digi ci deg ci xur ya nga xamne kuru ngeul mande la wala xamne ak ngeul mande na dem genné len ko yobul len ila kamalil kutoni ba yeggale len ci matu kubbeku wal imani ak gem yalla ba duggal len ci jannati shuhudi ci aljana jano wa yu'ti li kulli fi haqqin mu jox borom ak ju nek haqqahu haqqan wa kullu fi qisin borom fi haddin borom cer bu nek mu jox hazzahu walam wa kulli fi qistin borom walu bu nek mu jox qistahu lam mom neena ku melni na def li ki yegg ci fi mom beddeb gagn waxon na dem beddeb ko beru bu mu dem jaxato te nit ñi koku lol woro na genn dem fañ waxe le fa la nit ñi gëna nekké ca ngon na fa dem jubal leen genné doomi julit ñi dugal leen ci leer gi nga xamne motax yalla amal bi defi kon nak ñi wax ne nañu daw moy ñe yeggul de ñe matagul waye ku mat bul teju gennal ligeyil jihadal fi sabilillah deg leen wax yi tere gu nek amna borom digle gu nek amna borom ñi wax ñu daw du yende ndax yeen am ngeen ak mat yene ngi janok borom bi yiru leen mbinde fi yene ngi janok mbinde fi yiru leen borom bi kon jaxato leen ak ñi yaqku ñi defarogul ndax ñi duggal leen ci feyu deug wa in hadara fil jamaati bil jamaati jamaahum billahi ku mel ni yegg ci pey bi bu teewé ci mbolo yi daf len di bolé ci yalla wa aghraqahum fihi daf len di labal ci kenn yalla wa in khalatuhum bu jaxaso mbolo mayitam khalatuhum ma allah da fay jaxaso ñom ci yalla wa in dhahaba ilayhim bu demé ci ñom azhabahum mu yobulen ila allah ñu dem ci yalla wa sahibu hadhal ilm borom xam xam bu mel ni khurujuhu gennam afdalu mu gen min uslatihi ci wetam wa mithluhu kumelni huwa al-matlub moy kiñ bëgg fi hadhihi al-ummati ci xet yunus bi sallallahu alayhi wasallam kumelni rek la xet yunus bi bëgg wal maqsud moy liñu jiblu itam moy jiblu way al-ahamu bi ëpp solo fi hadhihi tariqa ci tariqa tijan bi ku ci mat rek war nga genn jiblu ci moy jiblu way tariqatu tijaniya te lolu moy ciaku teeku islamitam allahumma salli ala sayidina muhammadin وعلى آل سيدنا محمد وسلم الحمد لله ثم قال رضي الله عنه وتأك دأبا للإله شاكرا وإن تكن لم ترى نفعا ظاهرا فالنفع حتم لازم فإن ظهر فهو وإلا فتهير في الفقر
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحة ونرى والفاتحة سبقنا سرعت من أفضلها إلى أسراتك المستقيم على ثاني أفضل يفتاج عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحة ونرى والفاتحة سبقنا سرعت من أفضلها إلى أسراتك المستقيم على jeetaay yi te borom xam xam dañuy wax benn jeetaay yu bo fekke dana kafara jinne yi jinne ay jeetaay yu bon yo tere wa te lolu ko ma ci sik ni jeetaay yi benn jeetaay ci jeetaay yi ndax ñi dajé fi yépp ay xalé yépp ay shabab la mo no amna mu leen warona kër yobul leen fene ñu dem top leen saxwaat waaye béyte bii ñu njëkk a wax ci darsu bi wane na yéen ci gaa yi ñun bokk ndax dafa wax ne usta tariqu cheikhina al qawimi usta tariqu cheikhina al qawimi huwa taqwa taqwa boobu moom moo leen tënk bu demu leen defi seen morom yi li ñuy def al istiqama di nam moo leen ñëddi ngeen ñëw fii pour bugg a jëriñ ci lii yàlla dogal man sama ñëw fekk ci yàlla boole ma si kontante boobu rek laa bugg a feeñal di gërëm Serigne Ibrahima ak wax dégg yàlla nii rek nii rek la ku su bàyyi ñëwoon fii de ku fi nekk tey doolu ñun ñëpp ku nekk bëgg na tey bàyyi ñëwoon fekk ñu si jeetaay bi ndax dañuy wax ne lu baax mooy lépp looy def te bañoo nit fekk la su dafa fekkee it bañoo mu nekk lépp loolu mooy lu baax te lii bañuñu kenn fekk ñu si ku ñu fekk it bu demee bañu mu nekk li lii mu fekk ñu koy def kon nag Serigne Ibrahima jërëjëf yàlla na yàlla dëgëral taxawaay bi yàlla yokk maqaama bi yàlla yokk fat bi te ku ci am fat bi yàlla may ko mboolem xam-xam yi làmboo ci biir yëpp ñun ñëpp mboolem ci nekk ay saalikiina ñu xam yàlla ba pare dellu taxaw di jëfee digal yàlla yi comme nu ñu ko digale comme suñu sëriñ yi niñ doon defee loolu rek moo am solo. waaye mbir mi nekkul ci tilim tilimlu wala ñaaw-ñaawlu wala rango ay kurus wala di fecc wala di def yeneen ak yeneen yooyu yëpp am ci lii ma gis fii daal man lii ngaa doon gis tee ma yàlla ko mag la ba yëpp nii lii rek laa mën a gis ay jullit ay xale ak mag lu daje di tudd yàlla di fàttali en kant ci yàlla di jaamu yàlla comme ñëpp lii rek moo fa nekk képp ko fi dugal leneen lu nekk loolu yow yaa ko sosal sa bopp mais gisoo ko fenn jële boo ko medina gisoo ko bàyyi def gisoo ñu àndoon ak bàyyi def si yow yaa def su la neex rek topp lii daal di Serigne Ibrahima nekk fii ñuy rek la ñëpp yàlla nañu yàlla dégg rek jaay na Moustapha dama nekk borom Fakar waaye bëggoon naa ci wax wax bu gën bi waaye nag yàlla mooy joxe Fakar joxuma ak ngërëm ñëpp
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalnya lu cuman di jubal rek lah aja buka. Aku kan sama kontan di jasa itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salli. Jadi jasa Khalid Uka leer na jazakallahu khairan. Ndax ko mu wax ne fa la nek di fa dundu li la fa gis jetaay bobu moy jetaay Cheikh Hassan Demba Diran mom ke Cheikh Hassan Dem la yaro ci ronam la nekkon Cheikh Hassan Dem doylo ko diko def anado ba bamu amé auto mi tam mom mi la wo donte du chauffeur mom la bëgg def ko muy anando ram tax mu koy dawal lo bu wutul ko fet buy dem di andok mom bama wax ne fa la yaro lam wax ne mom la fa gisoon ci lu ba ko fa la ci diplo medina baye ke Cheikh Hassan Dem jazakallahu khairan ya Khalid.